yàmm mbokk yi faral di seetaan Nova TV ba tey ñu nag yéen si cours yi ñuy jagleel AdSense ak naka la ñuy gañee si YouTube beeg internet bi donc ginnaaw bi nga créer sa compte AdSense ba synchroniser ak sa chaîne YouTube wala ak sa site web wala sa application ak lu mu mën a doon donc ba mu générer xaalis boobu di nga ko bëgg a génnee par exemple donc ginnaaw bi nga ko bëggee génnee di nga soxla ay mode yoo xamante ne mode de paiement lañ koy wax comme par exemple AdSense am na ñetti façon mode de paiement am na mode de paiement par chèque wala mode de paiement par Western Union wala mode de paiement par carte bancaire donc naka la ñuy ajouter mode de paiement yooyu loolu mooy suñu sujet vidéo bi tey bi donc balaa ñoo commencé bu fekkee yaa ngi soogee seetaan Nova TV abonné ci chaîne bi partager vidéo yi pour ku si jotagul jot si donc mbokk yi si gaawaay yaa ngi biir AdSense donc fii ñu bind paiement foofu ngay dugg pour l'instant nii ñun ñu ngi suggérer ñu ngi configurer suñu compte 2 modes de paiement pour l'instant mais dinañ la woon naka ngay configurer yeneen mode de paiement parce que am na 3 façons mode de paiement comme ni ñu ko tuddee si sànq bi ñuy gën a développer rek moom mooy mode de paiement par virement bancaire donc pour l'instant seeni paiement yi doxul parce que vos paiements sont actuellement suspendus une action de votre part est nécessaire pour les débloquer pour l'instant donc boo fekkee da nga bëgg ajouter mode de paiement fii ngay dugg sélectionner un mode de paiement donc bu ñu duggee ci sélectionner un mode de paiement comme ni ngeen koy gisee nii pour l'instant configurer neen 2 modes de paiement donc mode de paiement par chèque wala mode de paiement par Western Union soo ko bëggee supprimer aussi mun nga ko supprimer soo bëggee ajouter beneen mode de paiement mun nga ko ajouter léegi ñun dañoo bëgg a ajouter beneen mode de paiement muy virement bancaire naka lañ koy ajouter donc automatiquement da ngay duggaat ci paiement nga ñëw paramètre bii nii foog nga copier sa identifiant profil bu AdSense boo ko copier wee après nga soogay dem pour configurer beneen mode de paiement donc sélectionner un mode de paiement donc nga ñëw ci ajouter un mode de paiement voilà donc ajouter un mode de paiement fi mu ne nii mode de paiement par bancaire moom moo fi des parce que yeneen yëpp gis nga ajouter des détails de virement électronique pour recevoir des paiements par virement électronique contactez votre banque pour connaître les taux d'échange et les frais. Le compte bancaire doit être situé dans le pays suivant Sénégal. Pourquoi? Parce que bi ngay configurer sa wala bi ngay créer sa compte Google AdSense da nga ko créer woon comme Sénégal kon donc Sénégal rek nga mën a retirer compte bu nekk Sénégal nga mën a retirer fi nga dëkk bi nga configurer moom nga mën a retirer pour l'instant nii Google amagul fonction boo xamante ne mën nga retirer dëkk beneen boo xamante ne configurer woo googu donc si gaawaay identification profil moom mooy li ñu copier noonu. Donc nom associé au compte bancaire par exemple nga def Mor Mbach mooy sama nom bi nga xam ne moom laa def sama compte bancaire bi donc nom de la banque turu banque bi par exemple UBA voilà Big Swift bii nii numéro bi banque bi moom moo la koy jox donc banque bi nga inscrire ñoom ñoo lay jox numéro bii nii foofu bu fekkente ne amagoo information yooyu noonu wooteel sa banque bi wala nga dem foofu noonu ñu jox la numéro boobu souvent boo fekkente ne da ngay inscrire dinañ la jox numéro bi si comment dirais-je dinañ la ko jox si ay papiers yoo xamante ne ay information la donc automatiquement ñun UBA lañ yor par exemple lii moom mooy suñu Big Swift donc lii moom mooy tax nga mën a def virement bancaire donc lii mooy suñu Big Swift donc sans plus tarder voilà léegi pour l'instant numéro compte bi donc numéro compte bancaire bi la ñuy dugal pour mën a recevoir seen xaalis par exemple voilà donc dugal ne numéro compte banque bi donc léegi lu des c'est à nouveau la valeur du champ numéro de compte donc valeur numéro compte bi ma dugalaat ko fii aussi pour ma bañ a def benn faute donc numéro de compte bi dugal naa ko ci champ yooyu pour l'instant bu fekkee da nga amoon banque intermédiaire mën nga ko renseigner wu fii pour l'instant information yu ñu renseigner wu rek doy na automatiquement nga def enregistrer mu enregistrer sa compte bancaire bi
mun nga def maintenant mun nga def paiement avec sa compte bancaire comme ni nga koy gisee nii virement électronique vers le compte bancaire donc comme ni ngeen koy gisee nii compte bancaire bi activé nañ ko pour ñu si récupérer xaalis donc mode de paiement yi ñett yi la am na mode de paiement par chèque am na mode de paiement par compte bancaire am na mode de paiement par Western Union donc mbokk yi lii lañ leen indiloon tey si vidéo bu gàtt bi vite fait beneen yoon ñu indilaat leen beneen vidéo incha allah ba beneen yoon ci beneen vidéo